décision moo ko jëlal boppam ne ma lépp luy les pays du Golfe ak Asie yëkkati naa ko teg ko sa loxo dénk naa la ko loolu président moom ma ko dénk ma koy remercier ci confiance am te donte ñaanuma ko nag daf ma dénk lu ma bëggoon parce que dama gëm ni ci géostratégie économie àdduna bi mi ngi déplacé wu ci axe boobu foofu mooy économie àdduna ci géostratégie fii yëpp baax na développé nañu am nañu waaye ku am seetlu xam ni tey le centre de gravité mondial en matière d'économie en matière de puissance tout court est en train de se déplacer donc su ko yëkkatee teg ko sama loxo confiance sa d'abord pare tellul foofu mu jël bind réew yëpp ku nekk mu bind la ne la désormais benn point focal nga am mooy le premier ministre Ousmane Sonko ñu ñëwaat conseil des ministres mu feddaliwaat ko looloo tax nag ma jël sama responsabilité ne man ku ma bëgg a natt dëgg rek mooy danga may sas moo tax lépp lu jëm ci réew yooyu man ak sama gouvernement ak accompagnement président de la république nañ ci def suñu kéem kattan ba lañ fa war a jëlee yépp ñu jëlee ko fa muy njëriñ ci Sénégal kon initiative yooyu nga xam ne ñu ngi koy def te muy ubbi bunt yoo xam ne li ci kanam raw li gët ndax bi ñu mujjee def rek fi ñu jógee lañ fa door ak ñoom ak la ñuy liggéey gëm naa ni bu sotti woon lenn sotti na ci lenn les ministres ñu ngi ciy continuer liggéey ak kilifa réew ma bis buñ ko paree incha allah du ma ne suñu problème yëpp jeex na de waaye li ñuy jàmbat yëpp dina féete boor kon kenn ku ne ci yéen na ci def ñaan ndax xam naa ni yéene gi ngeen am ci réew mi bu ngeen ñaanee yàlla nangu kon ñu ngi ci initiative yooyu di waxtaan ak Chine di waxtaan ak Japon di waxtaan ak Corée di waxtaan ak réewu arab yi di waxtaan ak Turquie ci li ma concerné man waaye fii sax tey rek bi may waxtaan ak président de la République tey ci suba nee naa ko faw ñu préparé waat mission spéciale boo xam ne fii lañ koy jagleel ndax am na lu bari lu ñu fi yéeg ak lu ñu fi gis loo xam ne njëriñu Sénégal la te dinañ ko jëli waaye ñun dañoo yàgg a woote souveraineté du ñun ñoo ko wax mooy mënal sa bopp moom sa bopp am sa sañ-sañ ba kenn du la imposer réew nu mu am doole bu mu la imposer sa gis-gis ak say décision du loolu la ñu woote souveraineté boobu ñu woote nag dafa am lu mu ànd ak munoo am souveraineté soo mënalul sa bopp moo tax ñu ne suñu toogee fii di def ñi ñi njiitu niñ daan def mooy nañu daw club de Paris waaw lan la FMI wax waaw lan la banque islamique wax bu boobaa bu ñu musa wax souveraineté parce que ku la abali gët joxañ la fooy xool loolu tax ñu andi nag li ñu tuddee le plan de redressement économique mooy yàlla bay sa tool balaa ñuy jéggaani li ñuy def yépp ñu ngi koy liggéey te bu sottee dajeek ñun liñ doon def day gën a yomb rek ci Sénégal ñu décoller ba faw mais su sottiwul it nañu mënal suñu bopp loolu la ministre des finances wax léegi loolu tax ñu andi le plan de redressement nga xam ne 90% ci liñ ko tënk ak liñ ko tëgg 90% yi ñu ngi ko yaakaare ci suñu effort intérieur ñun waa Sénégal 10% yi nag mun nañ ko sur le marché mais marché local bi te marché local boobu bokk na ci liñ leen doon wax léegi